léegi ça fait 15 jours ou disons un mois que Nabou Dash kenn xàmmeetu ko samay fan si ñëpp a ngi jooy maire ñaa ngi jooy surtout maire yi man maire yi di ma woo di jooy rek man mooy sama problème maire yaa ngi jooy xale yaa ngi jooy sama idole yaa ngi jooy tout le monde nañu jooy parce que li dal Nabou Dash lan moo dal Nabou Dash Nabou Dash dafa dof lan moo ko dal léegi dañuy ñëw Nabou Dash avant mariage am ak Gustavo est-ce que mës ngeen gis Nabou Dash am comportement bi musul am man benn yoon laa mës a saaga ci internet bi saaga ndey normal benn yoon mooy kaaw docteur Pala Faye parce que da docteur Pala Faye même chose moo ma daloon mooy ñu xabtal la ba nga rey sa njaboot ba may wax docteur Pala Faye ñëpp dañ ma ne Nabou comment tu peux défendre un homme bàyyi jigéen ñi ñëpp a ma mere woon si ñëpp a ma mere jigéen ñëpp a ma mere ma Nabou lu tax défendre jigéen nga dem défendre ko góor ki xool leen doom nu mu neexee kan mooy jur sa doom di ko bañ ana kan mooy jur sa doom yóbbu ko école yàq ba mu màgg di ko bañ rawatina ci médecin c'était un médecin docteur Pala kon xam ngeen ni ku yar sa doom ba mu màgg am yaakaar ci moom tal nga leneen lu dul rey ko docteur Pala dafa rey boppam non seulement li mu def dafa pikiir ay ñetti doomam la pikiir xoolal nit kooku noonu est-ce que am nag sa bopp nga jël injection injecté sa doom ñetti doom yëpp nga injecté leen bu pare rey sa bopp bu pare bind sa lettre au préalable ngeen xam ne li xew ci dëkk bi yëpp mënuñu ko wax li xew Sénégal yëpp mënuñu ko wax te lenn waralu ko du jigéen ñi les femmes sont le cœur des problèmes de ce pays là mais nag li ma dal heureusement dama am ay mbokk koo ëpp ay mbokk mënoo ko jëw encore une fois 4 mariages yi ma am yépp benn mariage laa ci def 10 ans avec le père de mon fils j'ai fait 10 ans de mariage avec lui lu rare ci xale lu rare ci xale 10 ans de mariage laa def ak moom 10 ans de mariage lu rare ci xale li tax ma tas ak moom nag mooy am naa plein droit man xool ku ma neex ànd ak moom xool ku ma neex tas ba may ànd ak moom di bëggante ak moom du sama yaay sama papa sama doom dama koy tuddee Malick El Hadj Malick laa ko wax dama koy tuddee El Hadj Malick te ku ne xam ne France boo amee doom sa papaay doom ma dem def déclaration mairie pour sa doom mën a am nationalité pour mu mën a am santam loolu c'est normal ñu xam ngeen ko man maa ngi sama lalu hôpital di matu bu pare jox ko sama passeport mu dem déclarer sama doom Alexandre Malick man maa xëy rek laaj ko sama kayitu doom bi ma xool déclaration bi xam naa dafa dëgër bopp mu dem bind sama turu doom Alexandre Malick ma ne ko man nee naa sama doom El Hadj Malick laa ko tuddee waa ji def Alexandre Malick man maa ngi biir hôpital maa ngi Suisse tëdd hôpital Geneviève dem déclaré doom ci Alexandre man dama gis kayit yi gis Alexandre may yu sama yaay ne ma attends calme-toi yow mënoo accoucher démb bu pare bëgg a xuloo da nga bëgg a xuloo Nabou Dash arrêté ma toog mënuma ko muñ parce que trahison weesu sa jabar ni la sa man jullit laa sama doom dama bëgg mu nekk jullit mu dem bind sama turu doom Alexandre ana passeport bi bindul Alexandre de Alexandre Malick bi sax la ci deful sax Malick de Malick la def Malick pour te dire mbonu tubaab ak mbon gi mbon an sama passeport doom bi Fatou Assou jox ma sama pochette bu marron bu mag bi il est parti de def xaw lu mu def Alexandre Malick la dem bind deful Malick de Alexandre Malick ma ne ko yow Malick avec un A nga dem avec un E mu ne ma man sama doom du nekk jullit parce que sama doom juif lay nekk xaaral ma def na pas déranger sama télé parce que ñu ay vrai imbécile lañ da ngay nekk connexion ñu lay woo loolu leen may woowee xoolal mu ne ma sama doom juif lay nekk ma ne ko ba boobu ma demandé j'ai fait une demande de divorce yàlla def ñu may ma divorce bi saa waay daal def poursuite pour récupérer xale bi ci man ma prouver xam nga tubaab boo amul liggéey dañuy nangu sa doom boo nekkee divorce parce que dañ naan ni que mënoo yor seen doom loolu la def
maag moom tribunal yi mag tribunal yi tubaab kayit la xam. Sénégal la ñu am corruption mais France Suisse amul corruption tubaab kenn du ko corrompre day góoma de tubaab moo lay corrompre mais yow doo ko corrompre. man ak waa ji tribunal ba am ndam ba ñu jox ma tous les droits de mon fils ba ñu ne ko yow amootoo droit jege xale bi ak yaayam kayit yaa ngi nii. xam nga man maay na bu preuve man lu ma wax rek day am preuve sama carte d'identité doom mi ngi nii man na bu kanamam gis ngeen ko nii Alexandre Faye gis ngeen ko nii Alexandre Mélic la ci bind gis ngeen ko nii man maay preuve sama carte d'identité doom française mi ngi nii Alexandre Mélic la ci bind te man Malick laa ko wax El Hadj Malick maa ngi moom tribunal ba ma am ndam ba tribunal ne ko bul jege xale bi bul jege yaayam chaque mois sama papa daf may verser 50 millions par mois pension alimentaire la pension alimentaire de mon fils par mois c'est 50 millions déggoo ma de sama doom ma takkal ko papa 50 millions la may verser par mois lii tax may belli sama ngawti gi yëpp lii la damaa belli parce que man damaa nekk jigéen bu jàng yàlla may ma wërsëg te loolu noonu amul benn sénégalais bu ci mën a def parce que wërsëg nekkul yow yaa koy def ci man nekkul jëkkër moo koy def ci man danga koy judduwaale loolu mooy kaa papay maari nañ ko zappe ba ma jógee ci sëy boobu ba tey man Nabou Dash aw ma jàmm parce que man bëggatuma sëy ak tubaab man si dama bëgg sëy ak nit ku ñuul mais aw ma jàmm kër goo dugg xale yu jigéen ñi ñëw jalaj la dama ne sëy boo sëy Sénégal pour xale jigéen ñi bëgg ñëw Sénégal sëy xool leen ma il faut que ngeen am yii ñaar il faut que ngeen am fulla il faut que ngeen am fayda te il faut que ngeen xoolal ngeen capable coupable ndax Sénégal boo fi nekkee bëgg liggéey bëgg bii boo noppee ñu rey la dangay nekk gaynde nekk dof ba ñëpp ne danga dof nga toogaa ne leen déedéet kaay bi demeewul noonu daf ma dara dalu ma dañ maa liggéeyoon man kan laa musa live man Nabou Dash man 4 heures de temps wala 6 heures de temps de live sama àddina man musuma ko def noonu man damay live lu mu bon 1 heure de temps wax ci kaa yëpp génn dem man musuma live 6 heures de temps 8 heures de temps dañ maa liggéeyoon mystiquement xabtal ma ak sama yaay man miy toog dundal sama yaay kër ay millions dundal ko oto jël paaka bi ci turam ana paaka bi sax paaka bi dama ko def souvenir et ana paaka bi am turi yow dama ko def souvenir parce que man musuma gis lii c'est la première fois ma gis lii c'est la première fois de ma vie ma gis man bii xeetu bon man gis naa mbon bu ne mais bii xeetu bon non c'est la première fois xool leen paaka bi Khadijatou Diop Yaara Mbergane nit dina def lii nit ku am quelqu'un qui jouit de ko est-ce que dina jël paaka bi ci yaayam papa yaayam ci këram pour te dire xabtal bi ñu ma defoon xabtal ma ci sama yaay pour ma rey ko xabtal ma ci sama jëkkër pour ma rey ko paaka baa ngi nii Yaara Mbergane mi ngi nii sama yaay Khadijatou Diop mi ngi nii imaginez-vous lu ñu ma def xabtal ma pour ma rey sama yaay rey sama jëkkër pour sama jëkkër ragal ma ne kii dafa dof mais dama leen ne ku am ndeyu ku am ñaanu ndey ku am liggéeyu ndey dina jéng mais du daanu échec ngeen def pour lan parce que seen jëkkër daf maa takk mais lu tax aw droit takk ma pour lan amul droit takk ma la question que je me pose pour lan amuñu droit takk ma foo leen ma gënee fan ngeen ma gënee ci aadama ngeen ma gënee wala ci aawa ngeen ma gënee wala ci juddu ngeen ma gënee ci lan ngeen ma gënee ci lan ngeen ma gënee gënoo leen ma te yàlla dafa ni góor jullit am na droit ba yiy ñeent mais Sénégal xawma ay juif lañ xawma ban xeet lañu duñu ay jullit ñun parce que ñi la gën a mën a woote l'islam ñoo la gën a mën a def lu bon Sénégal booy wër lu bon ñëwal Sénégal booy wër lu bon ñëwal Sénégal ñoo gën a ay ci lu bon nous sommes les meilleurs dans le bon yàq doomu aadama nous sommes les meilleurs sos les meilleurs jaxase les meilleurs fen les meilleurs wër di duul les meilleurs avec ça ngeen bëgg dëkk bi dox dëkk bi nu muy doxee dëkk bi fan lay dem suñu xale yi kan la ñuy roy amuñu royukaay xale yi dañuy roy ay américains yi parce que amatuñu royukaay Sénégal
te maire yi te ñi war a wax waxuñu homme religieux yi taluñu leen mama jaaga yi mama yi nekk fii sëy gi kenn waxatul ñëpp a noppi fi mu ne nii xale yi rek ñooy def réew bu amul mag buy wax dérive la jëm il faut que mag yi jël sa responsable di génn di yee xale yi mais mag yi léegi yow ana mag buy woo ana vocal dafa koy tëggaat ana yow sa jëkkër takk jigéen takk xale bu ndaw kooku mbat la doom sa doom nekk taawa yow sa doom ak ndaw si bokk même âge yow nga ne xale boobu doo ko jël uuf ko ci kër gi tette ko ne ko sama doom kat kër gaa ngi nii man de sëy naa fi ba nii man de suñu waaj de lii la bëggul lii tette ma teg ma ci code su ma juumee ma woo la yaay kat man de juum naa nu may def yaa mi ko gën a xam defal ni déedéet dafa ko de tey maire boobu noonu moo may message naan na kooy ak data ci maire bu am 53 ans xool leen loolu nu mu grawee loolu man d'accord naa man sëy naa ak xale social Ouest Foire mi na ma ne sama wujju bii Mariama Ndiaye moom musuma woo téléphone ku dee ak sa bàmmeel Mariama Ndiaye li cooli bëri maag moom yépp musuma woo téléphone di ma menacé naan ma data kooy musu ko def te xale la may xale loolu sëy xale la woon mais woowuma message uma da doon def ci suuf ay message ci suuf man may def ci kaw xam nga man daf laa man danga may pique danga may kaaka ma yuuxu fay man duma daw moom da doon def ci suuf man may def ci kaw te am naa dëgg te ñëpp xam nañu am naa dëgg ci kër googu noonu man musuma gis man sëyu xale amul saagante amul menace mais sëyu mag ak sëyu xale bu ndaw ak ay mag am ay menace am ay saaga am ay dadal ay xëptal non te yow nga ne dangaa am doom ci sëy boobu yow nga ne bëgg nga sa doom suba tekki sa doom fan lay jaar tekki da nga bëggoon yàq doomu jàmbur pour lan nga bëgg ma yàq pour lan ngeen bëgg ndax ñaar lañ pour lan ngeen bëgg ma yàq lan laa leen def yàq leen seen jëkkër soo leen bëggee koo leen yàq leen ki ma takk ci indi ma ci kër gi ndax moo ma takk moom moo ma fekk ay foog xale jigéen yu bëri ci dëkk bi ne bëgguma kenn Nabou Dash mii laa bëgg takk ma nëbbu ma parce que yàlla mbel daal su ko neexoon takk ma def ma kii takk suuf ñaata xale lañu takk suuf si dëkk bi ñaata jeeg ju rafet ñaata mignon petite fille xees pecc intellectuel lañu takk suuf si dëkk bi man kenn takkuma takk suuf dañ maa takk internet takk TikTok takk Facebook takk média yëpp ñëw sama xew woowu ma ci kenn Senebuzz ak Dakaractu ak People ak xew mi neex ba sénégalais ne lii dootul jeex ba samay doom di jooy naan ma yaay ngir yàlla xew bi mu jeex gàddu koor yi di jooy man ma toogaatee xoolaat sama bopp man live ay 8 heures de temps live 9 heures de temps Nabou mi nag commencé woon ngaa dof c'était dof bàyyi loolu ñëw si man mais c'était pas normal on m'avait touché mystiquement yéen attendez man musuma am problème ba ñëw live 4 heures de temps man dama def live 8 heures de temps de live ngeen xam ni xale bi dañ ko laaloon sama yaay di jooy naan ma Nabou fajul ma nga yaay bàyyi ma fajuwuma dara daluma parce que dof du nangu ne dafa dof de dof du mës a nangu ne dafa dof parce que dañ lay def loo xam ne yow doo pour yow yaa ngi ci yoon nekkoo ci yoon mais barki de ba ma demee Sine su ma demee Joal Fadiouth sama paa bi takkal ma lii lañ ma takkal lii lañ ma takkal dugal ma ci xàmb yi njëlëm ma teral ma suur ma man daal damaa toog rek même lu branché waat sama bopp bi kon xam ngeen dëkk bi am na ay sëriñ ni mu amee sëriñ ñuy yàq am na ay sëriñ ñuy defar man nit ñi ma bëgg déggoo ma ne dama ne sëriñ yi ñoo volontaire pour maanaam faj ma te xoolal passé ñaari fan la ma téye diggante démb ak tey damaa wér ñaari fan la ma téye moo tax ñaari fan yi gisoo leen ma man boo leen ma gisoo rek dugg naa si xàmb yi parce que man dof laa man liggéey laa xam man xaw ma ay sëriñ xaw ma dara man liggéey laa xam ak sama jëkkër mais léegi dama cee boole liggéey chaque jour xam sama emploi du temps dafa changé léegi damay liggéey de 8 heures à 17 heures 18 heures 22 heures maa ngi sëriñ si dëkk bi boo fi nekkee da nga ñeme sëriñ si parce que boo xeexoon ñu xeex boo deful ñu def kon da ngay def nga protégé wu paa bi ñaari fan la ma téye
non ku soxla numéro paa bi après ma jox leen numéro paa bi man amoo problème paa bi ñaari fan la ma téye takk ma nii fëgg ma ay bale fëgg ma naan bàyyi leen mais xoolal remontada mais am nga remontada bu am jom am nga gàcce national dinaa la chaque jour ma la ko sama morom bi dinaa leen gis ngeen góorgóorlu leen seen ndey fexe leen seen ndey seen xolu ndey di sedd ci yéen ndax mooy gàllaaju doom tey man bu ma nekkoon xale boo xam ne àdduna damaa yóbbu faale ma sama yaay faale ma samay mbokk kon tey ma sànku damay sànku Nabou Dash deewoon na bu yàgg reewoon nañ ma yàqoon nañ ma c'était fini pour Nabou Dash man reewoon nañ ma bu pare mais sama yaay gi ma yërëm bëgg ko sama yërmande gi ma am ci sama yaay ak sama liggéeyu yaay tey moo tax deewuma Nabou Dash immortel moo ñëwaat ni fi mu ne damaa immortel déggoo ma de li ma gën a metti mooy Sénégal dañuy gis dëgg teg seen tànk nit am problème au lieu que ngeen assisté ko ngeen jël problème di ci reetaan ngeen di ree ay yow kii nii di reetaan comme si li ko dal mënu la dal te fi ñëpp a ngi sëy ñëppay sëy képp ku jigéen di ma reetaan ci jamono ji jàppal ni la yaa ngi sëy même boo amul doom di nga ami doom te ëllëg sa doom mën nañ nga ko def te boobaa doo am foo walloo parce que soo bëggee solution bi ñu am problème bi am solution il faut que koo gis mu am problème nga jàppale ko ndax li ma dal mën na dal ñëpp ndax kenn umpu wóole ni sëyu Sénégal gii li ci ne yëpp mënuñu koo wax ñaata jigéen lañ dëddale ak jëkkëram ñaata femme lañ dëddale ak seeni jëkkër ñaata jigéen lañ dëddale ak seeni borom kër ñaata sëy lañ tas ci nii rek ci neex leen ñaata sëy ñaata jigéen ñoo ngi souffrir actuellement seen néegu sëy amuñu fuñ ko waxee ndax ay wujju yu bon ñaata lii bu nga doon def live thème chaque jour du jeex ñaata jigéen lañ def loolu mais au lieu que jigéenu Sénégal yi comprendre ni que actuellement adduna bi dépassé na ay xaste ay defante lii il faut ngeen revenir yéen à la raison déggoo ma de dama ni man yàgg naa ci réseaux sociaux yi képp ku bëgg buzz ci man ngay jaar pour nga jub loolu dama koo nangu de dama kaa mujj nangu mag Wally Seck ñooyam j'aime bien Wally Seck gis nga Wally fii la ma fekk lépp boo juddoo fekk baay mu jël yoonu maam booy demal xool loo ko toppee waaye fii la ma fekk awa bokkum jëy sa yaay fii la ma fekk Wally luñ ko waxul amul góor jigéen laa mënul wéyat Sénégalais dañoo sonal Wally ba bu jógi waaye nekk sa number one kon man damay roy sama frère Wally ndax dund na lii fa Wally ay temps chaque jour mu génn wax tey amul fooy dem ci Sénégal muy ci région yi te du teg Wally Seck il est le meilleur la génération te pourtant sénégalais yi kaw ñu koy déglu tey mais yéen toogoon di xas Wally naan ko góor jigéen la solo mënul wéy fi mu ne nii ay soirée Wally day fees bay tuur parce que xaddiwul te Wally wéy ne ko dani bu suuf neexoon golo du yéeg te ku bëgg a teg di nga lewtoo ba tas ku bëgg a teg di nga lewtoo ba tas il a raison fii ku fi bëgg a teg di nga lewtoo ak mbaam xuux di nga lewtoo ak say meilleurs amis di nga lewtoo ak say démb ñoo lay xeex déggoo ma de fii Sénégal boo bëgg a teg préparé lewtoo ak mbaam xuux yi ak ñëppay lewtoo parce que ñoom seen principe mooy du ma dem doo dem mais c'est pas comme ça la vie ne marche pas comme ça yow demoo loolu sa engagement personnel la man damay dem te mënoo ci man dara man damay dem ba ngeen jéemee yàq Nabou Dash ba tey amoo leen ci succès échec tout le temps échec mais Wally wax na ko noonu du bàyyi de day changer stratégie noonu du mus a bàyyi mais pour jigéen ñi may dégg dama bëgg ngeen xam ñaar réew mii boo ko koy teg
wax te kenn du la waxal da ngay gàtt tànk ma li coow li bëri man rek may kaa ak ay preuve à l'appui kenn indiw fi preuve li coow li bëri dama bëgg képp kuy wax rek neen preuve Nabou Dash yaa ngi nii mi ngi nii ñu xool comme ni may def parce que ce qui se conçoit bien se prononce ce qui se conçoit bien se prononce aisément déggoo leen ma de man tàmm ma yàq nit ma la yàqee da nga yàqu parce que dama yàq jusqu'au bout man tàmm ma yàq nit mais bu ma la yàqee da nga yàqu jusqu'au bout parce que lépp laa xam mais du ma wax Nabou Dash bii mosoo leen ko gis de maa leen dàq kaa maa man mosuma kaa mosoo leen dégg ma wax di kaa mais man maa dàq man damay kaa ba lijjanti sa ndey fu mu juddoo man Nabou Dash ak maa mën a kaa damay kaa ba xam sa yaay lu mu leeree démb man damay kaa ba xam sa yaay fu mu juddoo ba xam sa baay ba xam nga ko xamoo sa baay dama bëgg kaa mais nag situation bu ñëw ak li ko waral lii dafa baax sénégalais yi dafa baax ngeen gis image Nabou Dash bii man maa gën a vulgaire kuy vulgaire maa gën a réew kuy réew maa gën a capable kuy capable maa gën a am fit kuy am fit man dama am fit déggoo ma de dama vulgaire dama réew man sama vrai visage mooy ni ngeen gis ni temps yi man la musuma dof man sama vrai visage moo génn parce que dama sonn ci noppi bi wala fi ñu ne la noppeetuma kaata fayu réew mi ba fi nekkee kaata fayu mais avec la manière nag parce que du ñëpp ngay tontu am na ñoo xam ne boo leen tontoo da leen may buzz lii tax papa Youssou Ndour man je l'aime bien Youssou Ndour aussi parce que du tontu parce que boo tontoo dañuy jël sa image ak image waa ji xale ko mu am buzz man des fois dafay baax xale bu xale bu repp dugg sa gaan nga dóor ko ay gauche droite mu génnaat xam ne fii fi fawee ndax sénégalais yi dañoo réew waaye maa leen gën a réew dañ naa réewoo leen sax yéen réewoo leen sax man mënuma concevoir sénégalais bëgg ay classe entre koo xam ne liggéeyul ak kuy liggéey loolu moo lay wane que réew mi demul parce que classe ak ko tolloonteel mag mais da nga jël teg mbagg ku mën sa baay ku mën sa ndey déggoo ma ne ku sa baay mën baayam doom ja moo la mën ku sa baay mën baayam ku sa baay mën sa baay doom ja moo la mën sama ndey bu mënee sa ndey man maa la mën ana match bi foofu sa ndey waroon teel a jug ànd ak sama ndey mais sëgam sama ndey a raw sa ndey kon man maa lay raw ndax résultat yi xam nga combat bi si ndey yi la mais résultat yi si doom yi la ndax ngay sénégalais damay sénégalaise yow sa xel liggéey nekku ci employé ay morom nekku ci jàppale ay jigéen nekku ci leneen nekk lu dul def ay opposants yu toll nii di wër di wax bu pare nga ne yoo yaay yeeg da ngay kaasante koo xam ne mi ngi xool di jëmale réewam kanam actuellement fi wax yow nii je dois plus de 150 millions à des créanciers li yewal sama boutique yi tëj Covid bi moo tëj samay magasin Covid bi métti woon na métti goo xam ne man xaw ma nu may def ba génn ci sama iPhone bi s'il te plaît man je dois 150 millions à des créanciers jamono ji may wax yéen nii parce que Covid bi dafa ma sonal man sama doole commerce mooy import export te ku ne xam ne Covid bi import export dafa amoon problème parce que douane dafa cheroon conteneur ba jógee $1,500 ba ci $6,000 benn conteneur lan laay def ku am 6 magasin bu nekk war wàcc conteneur da ngay tëj ma tëj Fatou Assou jox ma sama téléphone ma tëj parce que tëj business ak entrepreneuriat nii la 10 ans la neex kon su tëjee 1 an may damay sant yàlla pour lan du tëj man maay kan ba man damay liggéey te duma am problème man maay kan Youssou Ndour am TFM sax dafa am problème Youssou Ndour ak TFM il a des problèmes tous les entrepreneurs ont des problèmes d'argent ça c'est normal mais nag quand on est dans un pays boo xam ne 99% des femmes sont illettrées day métti nga wax ñu dégg la day métti dangay wax ba dee luñ la dégg ndax ñoom xamuñu luy salaire xamuñu luy da xamuñu lu ñu xam xëy di wër kaa xëy di wër kii lu mu lekk xëy di wër kii lu mu naan xëy di wër kii lu mu waxal kii te loolu du leen avancé
ndax jamono ji toll na jamono boo xam ne ñëpp mën nañ kaa mais boo kaayee bu pare dellu si sa liggéey mais nga kaa bu pare amoo loo lekk kaa bu pare amoo loo naan kaa bu pare say facture kër fayoo ko loolu jar na toogaat nga xoolaat sa bopp baax baax est-ce que man mi kaa yi may kaa est-ce que j'avance si tu n'avances pas tu laisses tomber man lu cooli bëri j'avance parce que expérience yoo am sama liggéey kenn mënu koo dindi dara du ko dindi moo tax malgré maa ngi am ay problème financier waaw sama nekk la nekk malgré maa ngi am problème financier sama entreprise yu bëri tëj mais damaa génneewaat beneen entreprise bu tudd Intima parce que esprit entrepreneur bu nekkee ci yow doo xof doo ragal malgré que mes boutiques ont fermé j'ai eu le courage de mettre en place Intima Softcare une SaaS encore lu SAR la j'ai pas pris moins cher j'ai pris une SaaS et SaaS mooy entreprise bu gën a mag en termes de dénomination c'est la SaaS après c'est SA après c'est la SAL après c'est la SUAM la SU après j'ai pris la SaaS pour plus me donner des challenges kon man bu may wax am lu ma war a waxal am ñoo xam ne du maag ñoom dañuy tàllal parce que toog ci réseaux sociaux di xas na bu daaj après woo ma ci bi ñaan ma paas màggal am na lu ko gën de joxaale ma xaalis dana may wala ay paas màggal te danaa maye tey 200 000 paas màggal am na lu ko gën toog di ma xam après woo ma téléphone ñaan ma xaalis am na lu ko gën chéri moom lu gën